ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokku jullit yi mbokku taalibe yi seen xarit seen soppe waa Islam Pro rek ñu ñëwaat tey di fas yéene barkeelu waaye di fas yéene jariñ waaye di naqarlu tey dellu am yaakaar ne rek samay kàddu ginnaaw boo ma ko tëjee ci bismillahi rahmaani rahim li ko tax a jóg bu saafaru ci nopp yëpp it dana bari ñu ci bàyyi xel ndax mbokk yi jamono ji ñu toll man de xawma ko waarul waaye man waaru naa ndax xàmmeetuma Sénégal ñu ngi ci jamonoy xiif ci jamonoy mar ci jamonoy tumrange jamonoy sax yi ñu ji ay balaa ñëpp gis nañ li xew seen bët depuis que ñu dugg ci nawet bi jalla jalaaluhu wa taala kamal téye ndox mi te moom mooy borom ndox mi di borom jaam yi te kenn du ne am na soxla ci ndox mi ba tax mu téye ko kenn gënu koo bëgg jaam yi kenn gënu koo teral jaam yi ndax lak xarti karam naa li bani aadama waaye Sénégal léegi mel na ne buñ doon def concurrence par rapport ak yeneen pays yi def mel ne pon moom bu ko doon def concurrence moom dana bokk ci pays yi nga xam ne ci kaw lay doon waaw donte bokk na ci pays yi gën a ndóol ngeen baal ma ci kàddu yi waaw pays bu ñàkk bopp bu ñàkk xam boppam jëlal leen ma jamono ji rek ñëpp waroonoo dellu ci yàlla ndax lii nga xam ne ab balaa bu wér la muy ndox te kenn sikki sàkkul ne ndox bokk na ci li nga xam ne mënut a ñàkk ci doomu aadama waaye moo ne de depuis yàlla suñu borom tee ndox mi bari na ñuy ñaan waaye am na ci ñoo xam ne dañoo jàpp ne sax seen yoon nekkut ci ndox mi te moo ne de boo demee fu mel ne Dakar bu tawee ñu tiit bu xiinee sax ñu tiit waaw tàmbali di seen xol yi di ci def ak lëndëm di ci dugg waaw loolu nga xam ne taxawoon ñaan yàlla wàcce ndoxum jàmm da ko gën waaw ñi far nawet bi da leen neexut far waaw nga xam ne jamono ji boo jëlee nit ñi baykat yi ñu ngi tumaanke ñenn ñi dañuy waxee waxi Balla Gaye ki Modou Lo nit ñi daal lu bon rek ci lañ sawar di wax loo xam ne amuluñu benn rendement waaw jamono yi loolu mooy seen actualité loo xam ne 2018 la jëm te jamono yi mbay maa ngi ni dara dox ci waaw nga xam ne daal ñi ci des moom ci Barça ak Real lañ koy jàppoo ci lu